ku daan soññee la ci jaamu yàlla ànd ak nag waxtu wu muy defloo kenn dara ba jaamu yàlla jot def naan la na nga fa ne ñukk la nga doon def te dem jaamu ji sa borom ba noppi. looloo waral nag Touba gis ngeen dëkk yi ëpp ay jumaa ak i jàkka ci réew mi ci la bokk. boo ko demee weeru koor sa xol lay sedd foo toll dégg alxuraanu karim di jolli waxtaane diine yi njàngum xasida mi lépp lu baax la ñu ko fi def ci xeeti jaamu yàlla. loolu tegtale ne sëriñ bi fi mu doon jëmmal kon wax dëgg yàlla dogal na meññ na moo tax loolu moom la doon ñaan naa wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dahaban yaa hakiim. tomb boobu ñu tëj ko dem ci beneen tomb mooy wàllu liggéey. sëriñ bi wàllu liggéey ku ko bàyyi woon xel la te loolu li ko waral xam ngeen ne tasawuf ci jamono ji sëñ bi feeñ di wooteem bi ñu bari dañoo juumoon ci ni ñu déggee tasawuf mooy dañoo jàpp ne tasawuf mbir la moo xam ne boo ko wootee da ngaa war a dëddu lépp luy wàllu àdduna tëju ci jàkk yeeg jumaa yi rek di jaamu yàlla doo fàggu lu lew waaye da ngay toog nit ñi yor la di la dimbale. sëriñ bi nag gis ne déggin wu juunu la ndax ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. moom nag mu indi déggin wu am solo ci biir tasawuf mooy liggéey ba noppi nag tudde ko fàggu lu lew si ngeen lu am solo ngi noonu tudde ko fàggu lu lew. fàggu lu lew googu waajib lay doon ndax maa laa yatimul waajib illa bihi fa huwa waajib ginnaaw jaamu yàlla mënu ko def ba mu wér loolu ne da ngaa lekk lu lew kon fàggu lu lew day nekk lu war léegi ni jaamu yàlla gi nekk lu war moo tax sëriñ bi nag def loolu muy yitteem. liggéey boobu dañuy wax ne ñetti mbir lañ koy bàyyee xel ci yoonu murit benn bi ci njëkk mooy sëriñ bi li ma wax léegi gisuñu fàggu lu lew la ko gis wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. fàggu lu lew farata la ci bépp jullit ndax jaamu yàlla ba nga ko mën a def lu wér faaw nga lekk lu lew laa yanfa'una xilmu wala xibaada bil akli lil xaraami inda saada. moo tax benn bi mooy boobu mooy sëriñ bi moom liggéey giseewu ko gisiinu ñu bari di gisee mooy liggéey rek ngir ne naa am dara loo xam ne sama àdduna dana mën a ñoŋ dinaa mën a nekk ci liggs déedéet moom dafa jàpp ne liggéey bi wasiila la rek maa looy jàppandu la ngir mu mën a jàppandal sa jaamu yàlla. ñu gisin bu njëkk ñaareel bi mooy liggéey mooy li nga xam ne mooy garanté indépendance nit ki ak liberté am. nit ki fii ak muy sukkandiku ci doomu aadama liberté bi mu war a am ak indépendance bi mu war a am du ko am waaye nag saa soo xamee ne mi ngi sukkandiku ci boppam di amal boppam dana mën a moom boppam ba nga xam ne kenn du ko dugal ci li mu ko war a dugal. te loolu sëriñ bi jàngale na ko bi muy woote jumaay Tuubaa ji dafa waxoon ne xaalis lii ma leen di laaj ngeen ko def ci jumaa ji laaju ma leen ko ngeen ñàkk ko waaye damaa bëgg ngeen di defee nii seeni projet ndax ku la mënal sañal la. beneen gisin bi nga xam ne mën nañ ci gis mooy liggéey ni ko yoonu murid gisee bokk na ci li nga xam ne mooy jeexal li ñuy wax chômage te xam ngeen ne maanaam sommet moom li muy yóbbu nit ki ay musiba yu bëree bëri la yu dul jeex. bëri na luy xew ci société bi li ko waral du leen lul nit ndaw ñi ñàkk liggéey moo tax ñu bëri lu ñuy dugg. sëriñ bi nag gisoon ne liggéey tamit méthode la boo xam ne dana ci saafara tayyel ak yàccaaral bi nga xam ne moo amoon ci société bi nga xam ne ci la doon wootee. loolu nag jur na ay njariñ yu am solo moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan leeral na loolu amal bataalatu wa tadyi'u umur fi xayri maa yaxni fadaa'uhu yadur. kon boobu it mënees na koo tënk ndax liggéey moom li muy jariñ ci yoonu murid dafa bëri nekkul ne fàggulu lew dong la wala moom sa bopp dong waaye sëriñ bi daf ci daa jaare di tërbiya doomu aadama bi ndax jamono jooju jamono cedd la dafa bëri ñoo xam ne ak rëy dafa nekkoon ci ñoom. liggéey gi leen sëriñ bi di liggéeyloo nag bokk na ci liy dañal ak rëy ci ñoom bokk na ci liy dañal mbooleem tawati xol yi nga xam ne moo nekkoon ci nit ñi kon da ngay gis ne loolu moom itam poñ bu am solo la ci yoonu murid. beneen bi ci topp ci sëriñ bi woote woon mooy xidma mooy maanaam liggéeyal yàlla mooy defal nit ki dara te li nga ko defal ci njariñ séntu woo ci njariñ lu teew waaye fayu yàlla ëllëg nga di séntu loolu mooy xidma. loolu it sëriñ bi daa woote jëm ca ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bi yitteem yépp mooy àggale njariñ ci jullit ñi ngir sàkkoo ci ngërëmul yàlla loolu mooy yitteem. loolu nag daf koo tàmbalee ci jëmmi boppam ndax dafa liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ne waxal na boppam ne liggéey bi mu ko liggéeyal kenn dootuma ci fekk du ma am ku ma ci ñaareel.
waaye mu jug nag ci di liggéeyal jullit ñi liggéeyal googu moo doon liggéeyal jullit ñi loolu laa ko yóbbu ci Cheikh Sidiya Baba wax na ci ay bayit yoo xam ne dafaa wax ne wa ma aybuhu illa ibadata rabbihi wa nafxun wara fi subhihi wa masaihi sëriñ bi daal bu fekkee am na ayibam lenn la mooy jaamu yàlla ak jëriñ nit ñi bu xëyee ak bu gontee isa maxtawat yawman qanaatira kaffuhu yuqassimuhu aafuuna wala aafiina waxtaxtiwaayihi nee na saa soo xamee ne yor na dara ci loxoom ci lu luy nuru alal nee da koy xëy di ko séddale ñi nga xam ne ñoo ko soxla ba mu jeex tàkk kon moom dundam gépp jariñ nit ñi rekk la moom sëriñ bi su ko defee loolu tamit tomb la bu am solo bu ma doon a bàyyi xel ci xidma bi sëriñ bi doon def di ko defal jullit ñëpp moom itam tomb bu yaatu la boo xam ne ma des na koo tënk ndax indi na ci ay domaines yu am yu bëree bëri yoo xam ne yu taqalikoo la yu fasantikoo la ñu mujjee ci nag tomb bu mujj bi nga xam ne sëriñ bi ci mu doon woote jëmi ci la bokk xam naa tomb bi ci la ñuy tënke buñ jullee ba noppi rek ñu àggale yi nga xam ne nag moom la nit ñi woote te mu wuuteeg yi sëriñ bi doon woote moom it dañ koy tënk rek bi mujj nag mooy teggin xam ngeen ne mbooloo moo gis faaw dana am ay règlement yoo xam ne moo leen di tënk ñoom mbooloo mi ba loolu règlement yooyu mooy tax ñu mën a jàppaloo ñoom ñu mën a ànd mën a dund ci kaw jàmm man di dimbalante man di dégg nga suqali seeni jëflante ci kaw relation yu rafet yoo xam ne moo leen di ràbbaloo règlement yooyu nag buñ ko doon firi ci yoonu murid dañuy wax ne mooy ay teggin mooy li nga xam ne kenn ku nekk moom ngay jël di ko jëfandikoo ci sa kaw moroom ba ngeen mën a ànd dundin woo xam ne ci jàmm ngeen di nekk ci dimbalante ci respectante ci kenn ku nekk jox àq moroom sëriñ bi nag teggin yooyu daf caa liggéey lu am solo loo xam ne mu ne su ko tënk te loolu bokk na ci li nga xam ne murid yi moom lañ gën a ràññi ko maanaam murid yi bu njëkk bokk xam naa léegi nag moom bu ma ñëwee ci yi ñuy woote ci sëriñ bi te bokkul ci yoon bi dinaa ko indi ndax léegi moom dafa mel ne teggin yooyu bari na lu muy ruus ci nit ñi ci yenn murid yi waaye nag bu njëkk moom li leen daan ràññee ab murid mooy teggin yi suñu Aydara Mbàkke mii nettali na fi magum murid mu romboon maam Cheikh Sidi Alaaji Malik ci pencam muy jàngale mu dem ba jub ko summi ay dàllam ñëw ba sës ci moom sukk raam ñëw jox ko àddiya tàllal ay loxo mu ñaanal ko mu dem solaat ay dàllam dem nee na Cheikh Sidi Alaaji Malik daal di wax ne cey Cheikh Bamba de yéem na ma Cheikh Ahmad Bamba xoolal ni mu yare aw nitam kii dafa maa gis may jàngale rek mu yaakaar ne lu baax mi ngi ci man mu toll fële summi ay dàllam ñëw sukkal ma sukk gi mu sukk wane ne moom ku woyofal boppam la ak rëy newul ci moom jox ma àddiyaam mu wane ne moom alalam dégg nga nitu yàlla moo ko gënal alalam bi mu noppee tàllal ma ay loxo ma ñaanal ko muy wane rafet njort gi Sëriñ Tuubaa def ci moom mu solaat ay dàllam dem loolu muy lu am solo loo xam ne murid yi dañ cee ràññi ko woon sëriñ bi moo ko def ci ñoom ndax bind na ab téere boo xam ne téere booba lépp lu aju ci wàllu teggi lu ñu war a jëflante ci sa diggante ak nit ki booy teggi ni nelaw teggi ni lekk teggi ni maanaam xiwaar mooy booy waxtaan ak nit ni nga war a comporté woo dégg nga ki la mag ki nga xam ne moo la féete ndaw ki nga maaseel ku ci nekk rek am na teggin yu mu teg yoo war a jëflante ak moom téere boobu dina joxe daal xaaj boo ci demee sëriñ bi leeral na ci teggin yooyu yëpp ak bu ci nekk fan lañ koy jëfandikoo xam naa waxtu yi moo xat waaye bu yaatu woon ma indi ci lu yaatu loo xam ne luñ mën a jariñoo la te teggin moomu nag li tax sëriñ bi jël ko dafa mat a bàyyi xel ndax sëriñ bi ci boppam moo xam ne lépp lu nit kiy waaje la ca gën mooy ay teggin daldi ne ay teggin ki bëgg a àgg ca yàlla du ko mënu koo bàyyi ginnaaw faaw mu sukkandiku ci ba mën a àgg ca yàlla dégg ne képp koo xam ne mi ngi sàkkoo àgg ci yàlla te amuti teggin na xam ne ab dof la boo xam ne yewwul dégg moo tax moom sëriñ bi mu daan wax ne kër gi yar bi ku ko yóbbaale bàyyi woo fi dara ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara kon nga gis ne ay teggin lu am solo la ci li sëriñ bi woote ndax wax ne na sax daanaka moo ëmb lépp loo xam ne njariñ la lu ñuy jële ci kër gi moo ko ëmb muy ay teggin loolu sëriñ bi daf cee jàngale lu am solo nam déggee woon teggin nag mu nii dong la yow mi xamutoon la mooy teggin lii dong la mooy lépp loo xam ne gis nga ne
dañ koo ñaawlu nga teg ko fële lépp loo xam ne gis nga ne dañ koo rafetlu lu fas yéene di ko jëf loolu la sëriñ bi wax ne mooy teggin teewul nag jàngale na ci ki la mag nee na nga wekk ko te jox ko cër ak lum doye di